dàllu démb dàllu ngaayu démb neexut a jaay tey ci Sénégalais tey maraakisu ngaayu démb gone tey yi di sañsaloo ak seen sañsa yu bees yi seen pantalon li ngeen koy woowee sax naka slim ay waaw slim taille slim yooyu mënoo ko boole ak maraakisu démb mais Ousmane Sonko fi mu waxee mooy ñu fexe ba li nekk ngaay ñu jox ko valeur pour mu dox ni jamonoy doxee li Sénégal di am ci ay der ci màggal ci gàmmu ci yeneen ak yeneen au lieu ñu jël ko di ko jox espagnol yi chinois yi ñu dem yóbbu ko benn deru xar bi ñu jënde 200 wala maximum 1000 francs ñu defar ci ñaar ba ñetti sac di la ko jaayee sac bi ñeenti junni wala juróomi junni yi bénéfice bi bari na lool. léegi ni ñuy xalaat mooy waa ngaay ak ñëpp ñu mel ni ngaay di defar xeetu dàll bu nekk mais dafa am benn finesse bu mu laaj boo xam ne amuñu machine yu leen permettre pour ñu def ko foofu la coow bi nekk man ba ñu maa sol lu jóge ngaay wax dëgg yàlla mais fi jamono toll li ma jamono imposé est-ce que waa ngaay ñi ngi ma koy fabriquer xam nga Xalifa nit du nax boppam dañu war a def consommé local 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 ñu bëri ci ñuy wax loolu dàll bi ñuy sol du mooy dàll bi ñu defaree ngaay mais mun nañu sol dàll bu ñu defaree ngaay ci nan dañuy xalaat industrialisation ak ci côté matériel mooy li président Diomaye waxoon nañu fexe ba secteur primaire ak secteur secondaire joxante loxo. dina tax bépp xar bu ñu rey wala nag der bi dinañu ko mën a utiliser ci wàllu industrie pour consommateur bi mën ko jariñoo deru montre lay doon ceinture lay doon sac lay doon dàll lay doon ak lu mu mën di doon te du yooyu doon tey mun nañ dem ba ci wàllu orthopédie ñu delloo si waat démb mag ñi bu jëkk bu ñu la daan defaree jalang bu sa loxo dammee jalang dañ ko doon defaree ci bant boo xam day jóge ci garabu ron wala garabu xat wala mu doon lu ñuy ràbb ak der tey loxo bu damm mun nga ko téye ak benn defar boo xam ne der lay doon bu am crochet pour yax bi ba ñu yëngatu mag ñi daan nañ ko def mais yooyu tey mun nañ ci xalaat ci côté industrialisation tey kenn ñaanu ko yàlla à l'étranger ba demee France wala feneen nga am accident damm bu gaaw a gaaw am na ñoo xam ne du ñu sax plâtrer sa loxo mais am na juste benn appareil bu mel ni der bu ñu ciy monter taf pour mu stabiliser yax bi bañ a bouger c'est-à-dire que li ñu am ci ay jumtukaay yu ñu mën liggéey même ci côté traditionnel lu ñu mën a jariñoo kenn xamul nu mu toll sans compter dàll yeeg yi nga xam ni affaire de luxe la mais même ci côté médicament am na côté médecine am na yeneen yoo xam ne mën nañu ko jëfandikoo wàllu sijaada am na ay artisan yi defar ay sijaada yoo xam ne dañuy jël sijaada bi jël matelas teg ko ci kaw der bi teg ci sijaada bi ñaw ko mais defal ko benn décoration boo xam ne Xalifa ni muy jekke dafay jéggi dayoo boo demee Médina gi da nga ko fay gis da nga ko fay gis voilà mu nekk def ko occasion pour saluer waale rafetlu waale sorti Barthélémy Dias par rapport ak Médina là moom je suis complètement d'accord ak moom à 100% parce que daf ni bu ngeen ma falee dinaa def Médina mu nekk pôle économique bu Dakar mais Khalifa c'est vraiment possible Médina ak Gueule Tapée ba Colobane antan nañu Dakar ci côté économie sans compter HLM ak yeneen marché yu mel ni ki ñoom tey boo duggoon ci côté artisanat kese nga dugg Médina pratiquement loo soxla te mënu ko faa génne am benn exemple boobu doo ngay jël kon tey waa ngaay bu weesoo dàll ak ceinture donc mais leneen li ñu mën a defaraat bari na yoo xamante ni bii même bu fekkee dañuy fabriquer ci der bi loo xam ne xëy na existé wul woon sax bu njëkk moo xam tengaada lay doon moo xam terpedeur lay doon moo xam felt lay doon moo xam c'est-à-dire que lu ñu mën a créer coopération wala collaboration ci wàllu fabrication mun na am ci menuisier bi ak ki nga xam day liggéey ci côté der
ñu bokk liggéey lu am solo loo xam ni yow consommateur bi di nga ko mën a jariñoo bu am solo donc jàpp naa ne Ousmane Sonko li wax noonu ci ngaay lu am solo la. fokk ñu jéem a jàng consommer local mais fokk fabrication locale aussi méngoo ak charme ak taar bi jamono tey laaj ba nga xam ne boo solee sa pantalon slim di nga ko mën a boole ak moom boo solee sa jàllaabe di nga ko mën a boole ak moom boo solee sa yëre sport di nga ko mën a boole ak moom bëri na yoo xamante ni bii tey dees na ko mën a jëfandikoo ci lépp loo xam ni ngaay lay jóge mais boo seetee ñaata tonne ci der la Sénégal di produire at mu nekk. am na ñoo xam ne dañu ko doon importer dañ ko doon exporter def ko ci ay conteneurs di ko yóbbu di jaay mu nekkoon secteur bu am xaalis. mais ci at yu mujj yi nii ay tubaab ay espagnol ñu ñëw fii Sénégal. implanté fi ay usines nangu marché boobu ci loxoy waa Sénégal recruter ay nit di leen liggéeyloo liggéey bu àndul ak benn protection. parce que der fi nga koy nëbale fi nga koy wutte. dafa am xet. mais ñu bëri dañ fa jëlee ay feebar yoo xamante ni bi liggéey bi amul benn garantie amul benn assurance te saa bu neexee espagnol bi mu dàq leen. utiliser ay sénégalais mu defal sénégalais yi defal ko sale boulot mu dàq képp ku mu bëgg a dàq di jënd ay tonnes di ko yóbbu à l'étranger sénégalais yi doon jaay ay der ñoom dañuy perte ñu bëri ci ñoom ñàkk nañu marché boobu te loolu lépp politique gu Macky Sall la boo demee fi côté Cap des Biches am benn chinois bu am benn usine benn kii. espagnol bu am benn usine foofu mais waxtaan la kenn ci liggéeykat yi. mu wax la façon bi muy exploiter liggéeykat yi moom xalaatul ñëw def fi benn usine de buy fabriquer fii nii mu nekk made in Sénégal mais day liggéeyloo ay sénégalais ñu jël der bi defaree ko ba mu baax mu yëpp ko ci conteneur génne ko Sénégal yóbbu ko Espagne. ñu defar fa lu leen neex bindaat ci made in benn dëkk Espagne indi ko fii Sénégal. di ko jaay benn fukki junni parce que Espagne la jógee complexe googu la ñu bàyyal ba léegi. foofu la Ousmane Sonko woo artisan yi pour ñu jublu ci au lieu de damaa bëgg a ñaw mais damay ñaw loo xam ne président Diomaye dina ko mën a sol dem Turquie dina ko mën a sol dem Arabie Saoudite dina ko mën a sol dem États-Unis dina ko mën a sol dem Chine. surtout te jamono dafa évolué nag. xam nga Diomaye li muy sol nii moo dàq fuuf li Macky Sall doon sol.